jërëjëf jërëjëf ci seede yooyu nga seede bu baax bii di bàyyi bu man na lu ma dundul dama tëdd Grand Dakar sama baay Abdou Mbaye woo ma à 7 heures du matin yéema ci sa téléphone dimanche mu jël téléphone mu ne ma bàyyi bu xalif général moo la soxla mu jóg taal sama oto ñëw dugg ci biir kër gi ànd ak sama ñaari doom mu tibb ca mbiskit ma ak ca tàndarma ja jox ma jël ay këyit yu officiel ci seen maam Cheikh Bou Mohamed Kounta mu mag ma dénk ma ko ñu teg ci dimanche dellu si waxtu wa ma bàyyi ab bàyyi boobee woon mu owaat ma Cheikh Ndeka ma ne ko naam mu ne ko yow ndekete xalifa bi dala doon tàgg xane fi bàyyeekoo na fi léegi këyit yaa nga ca sama armoire boobaat léegi joxuma ko kenn dama ko def sama ndono ci sama bopp ndax sama maam ak seen maam këyit yooyu ba léegi nii mi ngi sama biir armoire sa baay yow mi moo ma ko jox moo ma woo loolu dama koy seede mu wóor ma ni kon xalifa bi may woo di ma jox këyit xamoon na li xew lan kii kenn du moom yal na yàlla yokk leeral yal na yàlla yokk leeral yal na fi yàlla bàyyi njaboot bi xalifa bi yal na fi yàlla bàyyi yal na nga fi yàgg yal na nga wér gis nañu sa taxawaay bu rafet njaboot bi yëpp ngi nii lii Cheikh Bou Diop boy Serigne Mohamed wax ko ñu dégg fi kàddu yi nga xam Serigne Julit Kounta wax na ko fi ak ñi fi jël parole ñëpp lépp yàlla yonent kon yàlla yàlla fay ñu bàyyi xalifa bi mu wax mu waxtaan ak mbokk bi waxtaan ak njaboot bi